jammjinfos point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jammjinfos. mbokk yi man Elhadji Abou Koutia du ma rate benn yoon jammjinfos xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jammjinfos daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jammjinfos ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jammjinfos di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen a ànd ak suñuy programme tey nag mbokku téléspectateurs yi rek di leen xamal ni rek te ñu ngi fas yéene waxtaanee ci point bu am solo seen jotaay noo ko jàngatee ak Elhadji Pape Thiam yaakaar naa dootuñu leen ko présenté di analyste politique waaye itam di chroniqueur ñi di ko sant bu baax a baax Elhadji Pape ñu ngi lay nuyu beneen yoon di la wax jammjinfos nag namm na la. waaw mais maa ngi fay waa jammjinfos di nuyu tamit internautes yi nga xamante ne bi en réalité ñu ngi suivre télévision bi te amuñu lu gën jammjinfos ci image amuñu lu gën jammjinfos ci information. donc tey plaisir la mbégte lay am ci ñun aussi yu ñoo partagé ak yow ndax waxtaan ak yow. damay jàpp ne mooy waxtaan ak Sénégal. donc nag di nuyu téléspectateurs yi doon suivre télé bi yëpp. di la wax ne daal lu ñu namm benn rek. macha allah ñun namm nañ leen ko lu ko ëpp fuuf. macha allah jërëjëf sëñ Mountakha. jërëjëf Elhadji Pape mu mel ni actualité bi ñuy waxtaanee benn la mu mel ni rek Sénégal yeewu wat ci tiis ba Dembo Ndiaye ñu gis ci li nga xamante ci waaxu Ouakam 18 morts yu nga xamante ni doomu aadama yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan li ko waral nag muy immigration clandestine bi nga xamante ni Barça wala Barsax Elhadji Pape mu nekk loo xamante ni. moment bi dafa mel ni sax daanaka mbir yi doomu aadama ñoo ngi dem ni weñ xool nañ ko ci Saint-Louis gis ko ci yeneen gox-goxaat tey ñu gis ko fi nga xam ne goxu fi nga xamante rek moo di Ouakam Elhadji Pape mbir immigration clandestine bi nga xamante ni jamono yi mu ngi jeexal ndaw ñi ban solution nga ci gis ak taxawaay bi nga xam ne war na nguuru Sénégal war na ko taxawee. sëñ Mountakha avant tout d'abord jàngat bi ma ci njëkk a def mooy su ma amoon dogal ci réew mi immigration clandestine dañ koy arrêté ci Sénégal parce que li muy jural Sénégal ci ay mort li muy jural Sénégal ci ay perte kenn mënu la xam nan la mën a toll ci àddina bi est-ce que vous savez quelque chose que ne àdduna ku la raw mu ngi la rawee ci jeunesse am tey nag bu ñu amee jeunesse boo xamante ne bii dañoo am ci ñoom espoir yaakaar ne demi ñoom ñoo war a construire la nation sénégalaise tey jeunesse boobu di perte espoir bay jël gaal di daw lu mat plus de ay 2000 kilomètres 3 kilomètres 3000 kilomètres ci biir géej loolu dama jàpp ne jeunesse bu consciente gëm yàlla war ngaa mën a toog ci sa biir réew man le conseil que je donne à toute la jeunesse de mon pays mooy nañu xam ne Sénégal gii réew la malgré métti bi moom kenn waxatu ko waaye doomi aadama bu fekkente ne dafa metti nga daw su neexee ëllëg mën na la fi bañ a fekk man je donne un conseil à la jeunesse de mon pays ne leen nañu yërëm parents yi d'abord yërëm seen bopp d'abord waaye tamit sauver réew mi li ñu war a sauver réew mi mooy li ngay wuti bitim réew soo gëmee sa bopp yàlla mën na la ko may fi sa biir réew. mais Elhadji Pape à qui la faute bi ci fan la parce que tam ñu ci bari Elhadji Pape ñii wayjur yi du ñu yëg ñii ay wayjur dinañ yëg mais dañuy forcer Pape dafa neexul ci yenn jeunes yi boo leen di laaj gis benn moment war nañu dagg boobu gàcce yi nekk nañ ci biir kër gi jël nag ay koppar centaine de mille def ko ci gaal dem ba benn moment am échec ñu ci bari dañu naan côté bi nguur gi ndax amu ci part de responsabilité parents yi aussi est-ce que amuñu ci part de responsabilité. waaw xam nga les responsabilités sont partagées sëñ Mountakha est-ce que xam nga ne affaire clandestine bi ñuy dox. immigration bi fondement ba base fondamentale ba France moo ñu ko teg. lu tax wax. merci xam nga tey aujourd'hui boo toogee ci mine d'or ba pare di ñaan 100 francs war nañ laa laaj lu tax nga toog ci mine d'or tey boo toogee ci réew moo xam ne am na pétrole am na gaz sëñ Mountakha sa dara mënul sotti war nañ laa laaj lan moo ko waral li ko waral mooy la France moom moo yërëmul Afrique depuis plus de 4 siècles. La France mu ngi coloniser Afrique la plupart mooy Afrique de l'Ouest ressources naturelles yi am ci Afrique yépp tey
tey suñu dirigeants yi ñoom ñoo signé ay pacte avec la France léegi nag ñoom dañuy jéem a enrichir Afrique France ba pare di appauvrir l'Afrique loolu mooy conséquence bu njëkk bi donc tey soo may laaj à qui la faute dama naan France mooy premier pilier ci faute ci cas bi deuxièmement mooy ñàkk ay dirigeants moo ñu sonal ñun Afrique tey aujourd'hui bu ñu amoon dirigeant yoo xam ne digne de son nom am taxawaay am engagement am pas-pas am détermination gëm ne mbir mi Afrique la kon du mën a demee nii beneen bi aussi responsabilité parent bi la parce que tey doomu Muntaxa am na 4x4 yóbbu na yaayam màkk yóbbu na papa màkk tabaxal na ko kër yow nga influencer sa doom mais yëngali doomu Muntaxa bi defal baayam waxoo ne ko demal nga tukki mais loolu influence la ci doom mooy yow mi koy wax loolu yow parent bi boo sañoon sa doom defal la comme li doomu Muntaxa defal Muntaxa léegi est-ce que wërsëg yi ñoo tolloo est-ce que loolu ngay pousser sa doom ëllëg bu ko demee est-ce que dina ko ami donc yow nga jël sa doom def ko ci xelam moom it li mu mën rek mooy teral yaay te doom bu ci nekk sëñ Muntaxa boo sañoon nag sa yaay day dund nag à l'aise. d'accord loolu quoi. d'accord Elhadji Pape tamit ñu xoolaat bi réew mi tam ni ñu koy waxee tamit li nga xamante ni nag xëyut ndaw ñi xëyut ndaw ñi est-ce que bokkul ci li nga xamante ñàkk xëy ba tax na nit ñi tamit ñoo ngi fépp di bëgg a dem boobu ba léegi tamit am na ñoo xam ne amaana ñu ngi xaar amaana ñoo xam ne tamit gis nañu liggéey mais problème mu liggéey dañoo xeeb li nga xam ne maanaam liggéey bi nga xam ne moom la ñu amee Elhadji Pape tamit surtout côté base de contrôle yi secteurs yi nga xam ne ñoo ngi fa war a déparé gaal yi nga xamante ne dañ fa war a déparé daan yi nga xamante war nañ ko daan yi nga xamante ni ñi nga yor gaal yi Pape tout le temps dañuy gis mbir mi bu ñu demee ba jàpp ni fay na rek day mel ni genre tàkk-tàkk bopp day jug ba mu yàgg ne jëfat yaay jàpp ni fay na mu jugat waaw xam nga da nga tudd aspect bu am solo ci waxtaan bi mooy da nga ne xëyu ndaw ñi lan mooy solution wu pour ndaw ñi liggéey sëñ Mountakha dama lay wax ne la da ngay nekk un jeune sénégalais benn doomu Guinée Bissau wala Guinée Conakry ñëw Sénégal fekk la fi yow nga am 25 ans nekk jeune di góorgóorlu pël Fuuta bi ñëw bi muy ñëw li mu yor ci poche am matul 50 000 mu dem marché Sandaga kii syndicat jënd ci ay socc def ko ci benn kees yor ko wër la di wër di jaay socc juróom socc fukk yow sénégalais bi nga nekk fi ak pël Fuuta boobu moom am na responsabilité dafa luye li muy lekk daf koy jënd li muy naan daf koy jënd yow jeune sénégalais bi sa baay la yor wala sa yaay guinéen bi ñëw jóge ci socc dem jënd ñaari mbuusu tàngal boole kook socc di ko jaay nga xëyaat mu boole ci ay mouchoir à jeter di ko jaay nga xëyaat mu boole ci petit cola di ko jaay xëy di jaay guro yow jeune sénégalais bi sa yaay moo lay jox ndékki moo lay jox añ moo lay jox reer waaw jeune guinéen boobu jekki-jekki créé benn table bu ndaw yokkat ay production yow nga koy romb boo amee booy toxkat moo lay jaay cigarette ci sa biir réew nga nekk ak jeune guinéen boobu affaire bi di avancer di évoluer ba mu yokk ko def ko benn cantine mu dem ba xajatul ci cantine bi yow jeune bi sa papa di louer magasin bi moom pël Fuuta bi mu ñëw louer magasin bi chargé ko te yow jeune sénégalais bi yow yaa ngi suivre affaire boobu guinéen bi ñëw louer ko tey yow nga góorgóorlu ba sa papa paasa la ne la demal Italie wala demal Espagne sëñ Mountakha nga liggéey di yónnee sa yaay xaalis euro nga koy yónnee borom boutique boobu doon jaay socc bi moo lay wecc yow pour nga mën a jox sa yaay bis bu yàlla nattoo nag ba parent boobu muy borom kër gi décédé borom boutique boobu bu ñuy miiras pa bi dina ñëw ne ñaata ngeen di jaayee kër gi mën naa koo jënd te fi nga ko bàyyi woon te fii la doon xosloo waaw donc nag effort boobu mu def moom ba mën a jënd sa këru baay yow doom boo góorgóorlu woon mën a jënd sa këru baay wala nga raw sa baay donc man dama jàpp ne fii ay responsabilité la daw Afrique la daw Sénégal la yaakaar ne teraanga yépp Europe la nekk am na ñu am teraanga te musuñoo yéeg avion musuñoo yéeg gaal. d'accord ñu ngi fii ci réew mi. ñoo ngi fii ci réew mi Elhadji Pape te li ma jaaxal dama seetaan ci benn télé de la place fii am koo xamante ni rescapé la woon bokkoon ci ñiy def ci mbëkk mi daanaka xam naa ni bokkoon na ci rescapé yi. xëy na gaalam yi amoon ay mort waaye nee na moom actuellement daf ko fekk sax mu war a dem liggéey dafa tëmb gi. waaye nee na tey bu demoon toogaatoon ci plateau bi tey bu ëllëgee tamit bu amee lu mu dajale war a génnaat day génn dem. waaw sëñ Mountakha dama la ciy nettali ñaari anecdote yu doy waar benn bi suma ay boy yu dëkk suma koñ la
bi ñuy dem tàgguwuñu seeni parents kenn ki magam mu ngi nekkoon armée française yore alal doon waajal booy bi pour mu fekk si ko France mais ak yàlla dogalam booy bi yàkkamti ànd ak ay copains am jël gaal gi gis nga bi ñu demee ci biir géej gi moom da doon wàccu ba amatul force mu dee ci biir gaal gi ay copains am yi mu nekkandoon fii fa wandoog ñoom xale ba màgg ne seen waa ji kenn du ko sànni ci géej gi ñi mu àndal ñépp aalu ne leen dañ koy sànni ci géej gi ndax dee na ñun duñu nekk ak néew ci biir gaal noonu lañ ko duute mbaayee sànni néew bi ci biir géej gi vous voyez mu am yeneen mort sama benn waay dafa dem en 2005 seen gaal gi am jafe-jafe yuuxoo yi ba nit ñu bari dee ci bi mu ñibbisee yàlla dogal mu muñ toog ne dootul dem bi mu toogee élection locale am mu dem bokk ci élection locale yi dem ba gérer la commission religieuse léegi nag ñu ne ko il faudrait que nag ngay dem di wuti ay partenaires Europe gars yi wutal ko visa bi mu nee cëpp Espagne nee na jooy na une journée boo xam ne waaw li tax mu doon jooy mu ne dugg naa ci gaal doon tey la suma bakkan pour ñëw fii ànd ak ay nit ñuy dee ci suma kanam ngir ñëw fii bi ma demee ba yàlla may ma mën a jël avion ñëw Espagne xam naa ne bakkan bii warul jaral nit di tayle boppam ngir ñëw Espagne moom mu ne su ko jeunes yi comprendre jeunes yi danañ toog Sénégal te bañ a tayle seen bakkan ci géej gi pour ñëw Espagne sëñ Mountakha nit dem na Espagne ñëw nga tane ko nit dem na Espagne amul dara donc nit toog ci biir réewam tekki loo xam ne ki nekk Espagne tekkiwu ko donc man je m'adresse à la jeunesse nañu gëm ne affaire bi Sénégal la bu ñu liggéeyee gëm yàlla wóolu yàlla te doyloo li ñu yàlla jox yàlla mën nañ jox teraanga. tabarkalla jërëjëf Elhadji Pape Thiam ci buntu boobu di immigration muy mbëkk mi Barça wala Barsaq mu nekk moment boo xamante ni moment bu doy waar la muy phénomène boo xamante ni bu kéemtaan la ci réew mi à tout moment ni ma koy waxee itam jeunesse bi itam ñuy ñaanaat yàlla rek suñu borom itam gën a doolee def tawfeex ndax moment bi jaxasoo na da ngay gis koo xamante ni actuellement sax fa la jógee mu leer na am na ay difficulté waaye danaan su ma amaatee damay dellu mu mel ni nit ñi àndatuñu seeg sago xale yi donc dañuy ñaan yàlla rek yàlla dellu si waat xel yi aussi tamit état bi tamit jël toutes les responsabilités yi nga xam ne war na ci ndaw ñi ci wàllum xëy bi ci wàllum tamit sécurité lam li nga xam ne moo di géej gi maanaam pour le départ itam ñu bàyyi waat ko xel bu baax tout le temps da ngay gis moment bi fi gars yi di demee duñ ko comprendre dañuy dem ba jéyee am na ñu xam heure sangam bërëb sangam la ñu déparé kon donc yooyu ay service de sécurité boobu war nañ ko mën a bàyyi état bi tamit ñu war a mën a départ war nañ xam ba lii la ñu war a déparé gars yi na saxal seen pexe bu ko defee tam ndaw ñi fa dëgg yàlla jëm leen wutal xëy yaakaar naa loolu mooy solution Elhadji Pape. waaw solution bi ngay wax noonu xam nga médecin après la mort baaxul ci réew bàyyi ba say doomi réew commencé di dee ci géej gi ngay soog a jóg di wut ay mesures loolu c'est trop tard beneen bi mooy xoolal li dee Ouakam dañu wax ne gaal gi y avait plus de 60 personnes ñu ne 3 rescapés la ñu gis yoo xam ne sauvé nañu te deewuñu léegi où sont les presque 57 personnes fu ñu nekk ñu ne retrouvé nañu 15 personnes yoo xam ne ñoom la ñu gis ñu dee léegi où sont les autres fan lañ jëm beneen bi mooy dafa am benn baat bu sonal Sénégal muy baatu tekki sëñ mu daa Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu kan moo ko gën a tekki ci Sénégal gis nga ko Baye Niass gis nga ko gën a tekki Elhadji Malick gis nga ko gën a tekki donc tekki du alal tekki ay valeur la mais ñun jàpp nañ ne boo dugalul sa loxo sa poche génne ay billets yow tekki woo or loolu du tekki parce que am xaalis loolu nécessité la alal nit daf ko war a am nit dafa war a am kër nit dafa war a am oto nit dafa war a am dund bu stable am dund bu stable ça ne signifie pas que ne tekki nga tekki mooy Elhadji Pape Thiam génn àddina fii ak 20 ans 30 ans 100 ans nit ñi di fàttaliku kan mooy Elhadji Pape Thiam loolu mooy tekki nañ ci bàyyi xel. nañ ci bàyyi xel mbokku téléspectateurs yi muy bunt boo xamante ne mënul woon ñàkk itam muy jéye bi nga xam ne am na ci wax yi nga xam ne moo di fii ci diwaanu Ouakam ci Ndakaaru mu nekk bés bu tiis démb daanaka ñu gis ci plus de 15 ou 18 morts yi nga xam ne moom la ñu retrouvé gum ñu leen di jàll tamit di jàll seen jaboot suñu borom xaare leen aljana. jammjinfos point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info.
mbokk yi man Elhadji Pape Thiam du ma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmm